di ko wax Babacar Diop 98 fin 97 yooyu 98 ma dem Karang jàll Gambie wàññeeku ñëw benn dëkk soose daje fa ak benn waay bu ñuy wax Keba Mbaye mu di ma dégg may waxtaan nii ci buntu yu jàkka ji bi ma paree mënu ma yow de sëñ bi ma ne kaa mënu ma su ma mënoon a ànd ak yóbbu la Saloum am naa mag bu ñuy wax Mat Mbaye ci muy tongoor dëkk boobu sama baay moo ko sant bu la tegee bët ma ne ko mënu ma di ngeen bokk di ngeen dund ma ne ko yow de doom fi bàyyi léegi ba muy ñibbi ñu ànd keroog ma wàccee fële Njaañeen ci bésu samedi mu tombé jour luuma Keba jël ma jox ma ku ñuy wax Pape Sey jël ma yóbbu ma seen kër bi ma nekkee seen kër ci ëllëg sa ci ngoon kii fekk ma fa gaare sareetam ak fasam mu ngi sol benn sobadoor bu jaune mu ñëw fekk may waxtaan ci biir néeg bi noonu mu ñëw nuyoo daal di toog di ma xool jékki-jékki daal di may nuyu daal di toogaat toog may waxtaan lu yàgg mu daal di may nuyuwaat ma ne ko sëñ bi yaa ngi may nuyu rek mun ma noo yow moom borom baax nga ko foofu la yàlla dogale maanaam mu teg ma bët léegi ci kàddu borom bi taara taala muy nag mbir mu matale yàlla dogal keroog laa gëj a gis ñu dem benn bés mu ñëw indi saret ne ma sama wajuru góor dafa feebar jël nañ ko yóbbu ko Kaffrine waaye feebar ba bàyyiwu ko moom benn moromam ñoo ci àndoon ci benn nag bu ñu reyoon xaw ma nu mu tëddee waaye kenn ko moom dafa mu des sama baay léegi nag ni ñuy def mooy dama lay jël yóbbu la nga ñaanal ko yàlla ma daal di yore benn bidon ndox laa yoroon nii sama loxo mu daal di ma koy jël bi ñu génnee fekk jamono boobu nawet bi dafa naqari fas yi amuñu lu ñu lekk fas wi xottu gerte la doon lekk dem ba tële léegi bi ma départ ñu bëgg a dem fas wi commencé indi problème ma daal di ñëw téye fas wi noonu dugal ko fatu léegi ñu daal di ànd fas wi mel ni ku lekk ripaas di daw ñu dem ba egg kër ga bañ egg fekk góor gaa ngi jaaxaan góor gi nag boulanger la woon lakkatu mburu la woon moom ci loolu la doon liggéey léegi mu daal di may indi ñu fekk ay rakam yëpp parce que moom mooy taawu papam ñoo ngi ko tiim ma jël sama loxo teg ko ci biiru góor gi dugal ko fatu bi may wàcc bi may fatu bi jeex rek góor gi daal di noyyi bu fort daal di noppi daal di lamb poosam génn 3500 daal di ma koy jox daal di wëlbatiku daal ne ko Mbaye Babacar mu ne ko sa sëriñ a ngi nii ne ma sëñ bi ma ne ka mu ne ma kii mooy sama taw mu ne ko sa sëriñ a ngi nii kii daal di laxasaayu ànd ak man bagages yi day buub lépp yanu ko ma jiitu mu ne ma sëñ bi doxal ma jiitu yore bidon kawsu ak benn sijaada bu ndaw di sol benn vissé bu bleu ndax jamono boobu dañ doon dox bu ñu doxee ba egg ci dëkk ci la may sogo tànqal ndox ma sangu sogo dugg ci néeg bi solu ma sogo mën a génn ci nit ñi samay yére moo ko doon fóot ndox mi may naan moo ma koy jox balay kenn ñëw ci moom ngay jaar bu ñu demee ci digg dëkk yenn saa yi keroog ba ñu demee maa ngi dégg léegi soxna si di ko fàttali mu ni Sonkorong mais Sonkorong beneen histoire a fa amoon Sonkorong sérif ba moo fa ñëwoon Mbaye Diop bàyyi ma ci kër gi dem fekk mag ñi fañ nekk nee na sérif bi ñëw na ñëpp di kërti mun leen mu ngi ci kër ga leen sérif bi ngeen di xaar di leen di nax kooku siifkat la sérif ba le ma àndal moom mooy sérif bi takkusaan jot ñu noddu dem ci jàkka ji di julli am xale yi rot ci teen bi mu daal di pare ne sëñ daara bi yow Cissé mu ne ko yow yaay jàngal xale yi mu ne ko nan nga mën a def di ñëw di julli ci jàkka ji bàyyi xale yi ci teen bi góor gi mel ni ku tiit waaye nag bañ déparé foofu ñu dem benn dëkk bu ñuy wax Njaaw Sawala ci kër tantam war a dem sanc Njaaw tanta ji woo ko ci biir nekk ne ko Mbaye yéen a ngi dem sanc Njaaw dëkk bu doy waar ca mbër mu mag du wàlli ma dégg wax ji ma daal di ñëw fekk Mbaye ci biir nekk ma ne ko Mbaye mënu maa ma ko jël bagage yi ñu dem Mbaye sogo génn daal di jël bagage yi ñu daal di ànd jiitle man ak moom ak Maat Mbaye ba ñu egg foofu fekk mu guddi suñu njaatige comme jigéen la ñu dem lal ci digg penc mi boobu jamono dañoo jëloon ay saaku ceeb moom lañ defoon sijaada moom lañu laloon parla yooyu moom la ñu lal nii ndekete dëkk ba kenn du fa noddu ci buntu jàkka ji ndeke cercle moo fa nekk benn cercle bu ñuy fëggee kenn xaj yi nekk ci dëkk musuñoo dégg noddu ndax dëkk ba dafa bëri ay njabarkat ñaari mag moo ci gis benn bët lay doon dëkk bu yéeme léegi bu ñu lalee ci digg dëkk bi ba commencé nelaw man ma jàppanteeki nelaw ba ay 3 heures du matin ma dégg Mbaye di xuloog benn waay coow li na kur ci guddi gi ma yeewu ma ne ko Mbaye li lan la nii mu ne ma waaye kii ñëw fii fekk ñu fii di xaw ma lan man lii kañ la xew fii waa ji ne ma damaa xamoon fu ngeen jógee ci man ci dëkk bi laa dëkk Mbaye ne ko ñun ay gan la ñu
fii la ñuy fanaan ba set parce que mënuñoo dem suñu jaatige léegi coow li foofu ma daal di arrangé waa ji daal di dem léegi nag bi mu demee léegi nag ma xëy fajar maanaam jubal si jàkk ji gis nga bi ma nee xaj yi jubal si jàkk ji ki sa waay daal di jël yëpp acca acca di dàq may nodd muy dàq kenn julli siwul nekk nañ ba 7 heures mel na mag fekk ñu fa kan moo doon nodd ma ne ko man maa doon nodd bu ñu mel dëkk bi kenn du fi nodd ma ne ko mun ma fii ma ne ko mun ma kenn du fi nodd kenn julli siwul kooku benn kuu la ci waaye des na beneen dañoo ñëwoon Kaolack ba ñëwee Kaolack Mbaye Diop daal di may lalal fële ma toog cette place bi mu ñëw ci waa ji nekk ci kanam ne ko damaa bëgg nga wàcc dem ci gannaaw sëñ bi ñëw toog ci kanam waa ji ne du def loolu Mbaye ne oto bi dem coow li na kur ci gaaru ceer bi Mbaye nee na oto bi du génn fii parce que sëñ bi kenn du ko féete kanam coow li na kur ñu dem ko ñoom suuf Mbaye ne wàcc di nga wàcc mujj gi ñëpp jàpp ci naan ko noo dimbali ñu nga wàcc ndax oto bi dem waa ji soog a wàcce Mbaye ne ma sëñ bismillah ma daal dugg toog Mbaye daal di jël bagage bi daal toog ci ginnaaw bi ñu déparé mu ne ma sëñ bi bismillah ma daal di commencé waxtaan mais bi ma commencé waxtaan waa oto bi yëpp daal di habillé quoi ah kii kay kenn waru ko féete ginnaaw kii moom kenn waru ko féete kanam yow kay yaa war a toog ci kanam coow li na kur ci la ñu nekk maanaam ba egg Kaffrine kii histoire am dafa gudd il faut que ñu koy daggate di ko daggate moo tax ma ne ko da ngay def le tout pour ñëw ci caravane non macha allah ñoom bi am na solo sax doom bi ma tuddee jël na doom ren jël na soxna ren Mamadou Lamine morom kii la jël na soxna ren doom bi ma tuddee moom mi ca doom jee nag ay miracle moo ci am soxna si dafa ëmb mu ànd ak rakkam bu ñuy wax Pape Diop ñëw fekk benn dëkk bu ñuy wax muy tongoor muy gu mag benn timis mu ñëw ne ma sëñ bi ma ne mun ma soxna si damaa bëgg nga dugal ko fàttu ñaanal ko yàlla mu am doom ju góor ma tuddee la ko ma ne ko toogal mu daay toog ma dugal ko fàttu ñu ànd nit ñi bi taw bi aar leen ñu dem dugg njaañeen yaa ngi dégg gars yi dugal leen ci benn néegu ban yooyu néegu ban la ndekete ndox mi ngi muroon miir bi ñoom ñu nekk ci biir jaaxaan gis nga bi miir bi daggee bi mu nee tiw sa waay bi mu tëwee ñoom ñëpp tuuti ñu laxasoo néegu ñag bi laa yooyu ma ne la taw boo xam ne kenn musu ko gis xale bi juddu nekk góor mu tuddee ma ko léegi nag xale bi mu ne ko du pikiiru du ñàkk du naan garab yàlla roof ko feebar xale bi feebar bu métte fekk maa ngi ci àll bi di wër temps boobu moom aussi commencé na di dox léegi ñu dem jekki-jekki xale bi feebar léegi Mbay takk bagage am pour dem woote ji jabar ji dab ko sala bi mu ko dabee nekk waa Mbay bu yàlla defee lu ko neex nan laay def mu ne ko yaa koy njëkk a dee kii lii du ko rey man nag maa ngi dem léegi bi Mbay demee rek léegi dañoo juyaloo moom dafa jaar nii man ma ñëw gis nga bi ma ñëwee ma dem ci benn néegu rakkam bu ñuy wax gàttal léegi bi ma ñëwee ba toog nii rek Mamadou Lamine xale bi boobu nii rek lay war a toll comme nii rek xoolal muy ñëw ci man di lox gis nga der bi boo defee nii day tawee ko xoolal xale bi di ñëw ci man bi mu ñëwee ma yëkkati ko taf sama kanam daal di koy dugal fàttu yëkkati téeméeru këyit daal di ko koy jox yàlla dindi feebar bi macha allah xale bi dem na ba mujj ay moromam ku mu ci téye dina def lu kan xamul kii histoire am dafa gudd macha allah macha allah ma ne ko caravane bi il faut que nga ñëw non macha allah il faut nga ñëw parce que nekk naa